ah tubaarkalla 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 waaw moom lii moom lan la man de mbégte gu dul jeex gu amul am man lii sedd sama xol bi laa xamul lan la mbégte gi ma yeewoo saa su nekk di gën a bég laa xamul lan la ah xanaa ñu sant yàlla rek te ngeen sant le ma ko sant yàlla te ngeen sant le ma ko ndax day dafa am lu mel waxoon ne woon naan réew mi na changé xéwal dana fi wàcc incha allah dana fi tuuru te ñu ngi si yoon ne woon naa leen day sa kanam ba fi ne gaa yi ngi génn sa kanam dugg Sénégal mooy gën a jafe incha allah dina am ñu bëgg a dugg bi jafe leen waaye ñi ma gis ne ñii sant yàlla rek mun daal yàlla bu wal na yàlla musal si cat rek waaye lii ma gis de bu dakkul wóor na yàlla ne lii bu dakkul su dafa am lu ñu waxoon ne war naa leen day réew mi na changé xéwal dana fi wàcc réew gërëm na fi wàcc incha allah ne woon naa leen day su ma bëggee ngeen bëgg su ma amee wér ngeen am wér su ma guddee fan ngeen gudd fan incha allah ndax suñu xëyee suba ba ngoon si lu yokk wér gu yaram lañuy dox amuñu beneen yitte waaye ñii ma gis tey ñaar ñii muy Diomaye ak Sonko dañ bëggal Sénégal yi incha allah dañ bëggal Sénégal yi ku yeboo nag te lu yëg si gaal gi rek bu mu la fay bàyyi man ñi ma yërëm rek moo ñu nanguwul ba léegi ñooñu laa yërëm waaye nag àddina bindoo noonu àddina moo bindoo noonu ñëpp mu ñoo nangu waaye day taw feex ngi ñëw de incha allah rabbi jàmm ngi ñëw noonu naa leen day ginnaaw ay jàmm waaye day réew mi day amul tànk ginnaaw la kanam la jëm rek incha allah rabbi dana baax xanaa dañu ñaanal leen rek wér ak gudd fan te ñëpp fekke ko te tal ko te bu ñëwee ñëpp jariñoo ko mais dalal na xel yi de xel yi na xel yi dal ndax day bu soobee yàlla day si kanam tuuti day tubaarkalla ngir di wax may bëgg na fu ngeen toll di leen sant seen borom muy baatul alhamdulillahi rabbil alamin ndax yàlla moo ni boo ma santee ma dolli la kon sant leen te it ku la nga ne téye si bu soobee yàlla leen nan la fekk ñu ñaan rek yàlla dalal te wéral yàlla aar te sàmm yàlla yokk xewal te barkeel maa ngi ziar ñëpp nuyu Sénégalais yi leen wax ne day sama xol sedd na de sama xol sedd na jaajëf